بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نانgi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam lil allaamati almuhaddis Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullah. téere bi nga xam ne jagleel na ko naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julle, tàmbale ko ci kàbbaar ba fam daan sëlmale. ci jotaay bi weesu ñu ñëwoon ci unwaan bi mu duppe istiqbaalu alkaaba, masaayil yu aju ci jublu qibla. gannaaw gi mu teg ci alqiyaam di taxaw gi jullikat bi di taxaw, nga xam ne ci ponki julli farata la bokk, mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqifu fiha qaa'iman fi lfardi wattatawwu' i'timaaran bi qawlihi ta'ala wa quumu lillahi qaanitiin. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu daan julli da daan taxaw, moo xam ci farata la wala ci naafila. dina ñëw insha allahu ta'ala ci différence bi am ci digganteeg farata ak naafila ci wàllu wi muy ponk bi di taxaw. waaye ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli da daan taxaw. mu ne li waral loolu ngir jëfee ndigal gi ko borom bi tabaraka wa taala digal ci laaya ya wa quumu lillahi qaanitiin. kenn ci saxaaba yi nettali na ne bu jëkk buñ daan julli daan nañu wax, nit ki di wax ak mbokkam, nit ki di wax ak ki mu dendeel ci biir julli daan nañ ko def lu jiitu ñu leen koy tere. balaay ji wàcc borom bi tabaraka wa taala ne leen xaafidu ala alsalawati walsalati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. mu ne fa umirna bissukut wa nuhina an ilkalaam. balaay ji borom bi tabaraka wa taala wàcce ne na ngeen sàmmwante ak julli, rawatina julli gu diggu doomu gi salaatul wusta. ñëw ci saxiix Muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy salaatul asr, julli tàkkusaan. mu ci na ngeen taxaw ci jaamu yàlla, wa quumu lillah, na ngeen taxaw ñeel borom bi tabaraka wa taala ci di ko jaam. mu ne ci lañ ñu digalee nag te nañu noppi bu ñu jullee ci nañu noppi bu ñu wax. kon digal googu borom bi tabaraka wa taala wax ko ci laaya jooju wa quumu, digal ko mbooleem jullit ñi. mu ne moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli da daan taxaw. mu ne wa amma fi safari fa kaana yusalli ala raxilatihi annaafilata. bu dee ci tukki nag daan na julli ci kaw daamaaram war waayam naafila, comme niñ ko rombee woon. daan na naafila ci kaw war waayam, loolu may nañ ko nit ki ci naafila. mooy lañ junjoon sànq ne ponk bi ci farata lay nekkee ponk ci ponk julli ba kuy julli farata bu ko bàyyee amul julli te ngànt waralo ne ñëw ci ngànt li. mu ne wa sanna li ummatihi an yusallu fi lxawfi shadid ala aqdaamihim aw rukbaanan
kama taqaddam mu yoonal xeet wi moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal leen ne it buñ nekkee ci xare ci tiitaange dagan na ñuy taxaw di julli maanaam julli goo xam ne amul ay sëgg ak a siggi loolu la jublu si ala aqdaamim aw rukbaanan wala sax ñu nekk ñoo xam ne dañoo warwaay yi di julli ci kaw warwaay yi mu ne wa dalika qawluhu taala xaafidu ala alsalawati walsalati alwusta wa qumu lillahi qaanitin fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana fa ida amintum fadkuru allaha kama allamakum ma lam takunu taalamuun muy ayatul baqara borom bi tabaraka wa taala bi mu ne na ngeen sàmmwante ak julli yi rawatina julli guddi gu doomu gi muy julli tàkkusaan te na ngeen taxaw ci di jaamu borom bi tabaraka wa taala bu ngeen nekkee ci tiitaange nag fa in xiftum nekk ci xare ci tiitaange fa rijaalan na ngeen julli raajiliin maanaam rijaal jamcu raajil taxaw seeni tànk di julli aw rukbaanan walla ngeen war di julli nekk ci kaw war waayi di julli fa ida amintum bu ngeen demee nag ba tiitaange googa deñ ngeen nekk ci sécurité ci ak dal fadkuru llaha kama allamakum ma lam takunu taalamuun na ngeen tudd borom bi tabaraka wa taala di ko jaamu comme nam leen ko xamale nam leen ko jàngale kon lii darura la maanaam nit ki nga xam ne dafa nekk ci darura la ponk bi di dañ ci moom darura mën naa nekk tiitaange comme ni mu ko waxee fii nekk ci xare mën naa nekk it feebar comme ni mu koy indee insha allah mu ne wa salla sallallahu alayhi wa sallam fi maradi mawtihi jaalisan ci xadis boo xam ne al imaamu tirmidi soloona mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci feebar bi mu génne àddina julli na ci toog ndax booba feebar na ba mënatu la taxaw ci la jullee daal di toog mu ne wa sallaha kadalika marratan oxra qabla haadihi musoon naa tawat encore ci lu dul feebar bi mu génne àddina geneen tawat mu julli ko toog xiina shtaka musoon naa jàmbat am lu muy jàmbat ci aw yaramam wa salla annaasu waraahu qiyaaman nit ñi ñëw di roy ci moom julli daal di taxaw moom mu ngi toog ñu julli ci gannaawam daal di taxaw bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ne ñoom dañoo taxaw fa ashaara an ijlisu fa jalasu mu junju leen ne leen toog leen ñoom ñëpp ñu toog yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na gis ñuy julli ci gannaawam waaye ci biir julli gi daan na gis liy xew ci gannaawam ci julli loolu ci ay xasaa'isam la bokk borom bi tabaraka wa taala defaloon na ko muy gis ñuy julli ci gannaawam loolu ci julli kese kon bi mu leen gisee ne dañoo taxaw te moom dafa toog moom muy seen imam dafa toog ñoom ñu taxaw tiim ko mu junju leen ne leen toog leen maanaam junju leen ngir ñu toog ñoom ñëpp ñu daldi toog falamma nsarafa qaal bi mu sëlmalee ci la leen ne in kittum aanifan la tafcaluuna ficla farisa warruum yaqumuuna ala mulukihim wa hum qucuud fala tafcalu innama jucila alimamu liyu'tamma bih fa ida rakaca farkacuu wa ida rafaca farfacuu wa ida salla jaalisan fa sallu juluusan ajmacuun xadis booba mi ngi ci albuxaari ak muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen sànq day lii ngeen def ne tuut rek ngeen def comme la waa Perse yi ak Romain yi nañuy def ak seen buur yi
in kittum anifan maanaam sànq nes tuut rek la tafaaluuna ngeen def loo xam ne fi'la farisa wa ruum ni persi di def ak romain yi nañuy def ak seen wuur yi te mooy lan yaqumuuna ala mulukihim wa hum qu'ud seen buur yi dañuy toog ñoom ñu taxaw kenn sañ ta toog buur bay toog waaye ñoom ñëpp dañuy taxaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku xëroon la ci wuuteeg ñu dul jullit ñi ci seeni jëfiin ba toog googu mu toog ñu tiim ko mu nirole ko ak li persi di def ak romain yi ak seen buur yi mu ne moom du nangu muy toog ñu koy taxaw ñuy taxaw ñoom ñuy taxaw ñoom ñëpp dañoo war a toog bu toogee ñoom ñëpp dañoo war a toog bu kenn taxaw mu ne fala tafaalu bu leen ko defati innama ju'ila al imaamu li yutamma bi imaam li tax ñu def ko ngir ñu koy roy imaam lu mu def rek loolu nga war a def fa ida raka'a farka'u bu imaam rukuu'ee na ngeen rukuu' wa ida rafa'a farfa'u bu siggee na ngeen siggi wa ida salla jaalisan bu jullee toog imaam bi bu fekkee dafa julli toog fa sallu juluusan ajma'uun na ngeen julli toog yéen ñépp bu kenn taxaw wala bu fekkee imaam la boo xam ne imaam raatib la te keneen jiitewul moom rek moo fa nekk war a jiite te mënta taxaw mu am ngànt ci taxaw toog bu boobaa ñiy julli gannaaw même bu ñu amul ngànt dañuy toog ñoom it ci farata même ci farata ñiy julli ci gannaawam dañoo war a toog buñ ne imam bi moom moo am ngànt kon moom na toog waaye ñun moom duñu toog dañuy taxaw déedéet mu ne leen wa ida salla jaalisan fa sallu julusan ajma'un saa su imam jullee toog na ngeen toog yéen ñépp xadis bi nag am na nes koy déggee ak beneen xadis boo xam ne ba léegi ci feebar bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebaroon na ko ba léegi xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim bis génn na ci jàkka ji fekk Abu Bakr di jiite jullit ñi Abu Bakr bi mu yégee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw mu mel ni kuy arrière kuy deltu ginnaaw ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite yonent bi daal di koy junj ne ko na taxaw yonent bi ñëw toog ci wetu Abu Bakr mënul woon taxaw dafa toog ci wetu Abu Bakr Abu Bakr féete ko ndijoor Abu Bakr di roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mujj jiite waaye dafa toog Abu Bakr dafa taxaw ñi nekk ci gannaawam ñëpp dañoo taxawoon saxaaba yi Abu Bakr di roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nekk ci gannaawam di roy ci Abu Bakr la ñuy seen léegi lan mooy différence xadis boobu ak xadis bi lii différence bi mooy ci xadis bi ñu mujjee wax léegi qissat Abu Bakr bi dafa fekk ne tàmbali nañ julli gi ak Abu Bakr ci taxaw Abu Bakr ba muy kàbbaar takbiratul ihram boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul après ci la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dab ci julli gi fii nag déedéet dañ koo fekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tàmbali julli gi te ba mu koy tàmbali dafa toog ñu ñëw war a roy ci moom ñu ñëw kàbbaar taxaw loolu mooy différence bi ci la boroom xam ne waxee ne bu fekkee imam bi dafa tàmbalee julli gi toog ñoom ñëpp dañoo war a toog comme ci xadis bi njëkk wax ida salla jaalisan fa sallu julusan ajmaa bu fekkee ne nag comme li xew ci xisat Abu Bakr la dafa tàmbalee julli gi taxaw waaye ci biir julli gi la ko loola gaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di toog
bu boobaa dañuy taxaw duñu toog bu boobaa dañuy taxaw duñu toog kon loolu mooy farq bi loolu mooy différence bi diggante ñaari xadis yooyu juyoo amu si maanaam contradiction amu si waaye xadis bu ci nekk daa am nees koy déggee mu tëj ci solaatul maridi jaalisan julli ki tawat maanaam ki tawat julli gi muy julli di toog lan mooy àtteem wax nañ sànq dafa bokk ci ngànt yi nit ki bu fekkee dafa tawat ba mënta taxaw mu toog du wax ne du ma julli comme mënumaa taxaw damay bàyyi ba mën a taxaw soog a julli ndax taxaw ponk la déedéet qaala Imran ibn Husayn radiyallahu taala anhu kaanat bi bawaasiir fa sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal salli qaa'iman fa in lam tastati' fa qaa'idan fa in lam tastati' fa ala janb xadis boobu kadalika alimaamu albuxaari soloo na ko xadis bu wér mi xadis Imran ibn Husayn radiyallahu taala anhu saxaabiyu la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala nattu woon na ko nattu yu tar mu feebar ba nee na 40 at mu tëdd maanaam 40 ans mu feebar tëdd nee na fii ci xadis bi kaanat bi bawaasiir dama feebaroon feebar boo xam ne bawaasiir ñi yor nusxa bi xamle na ko ci suuf lan mooy bawaasiir waramun fi baatini almaqcada qurxa faasida laa taqbalu albur ma daama fiha dalika alfasaad kama fi fath albaari bawaasiir ci gàttal tawat la goo xam ne nee na ci toogukaay bi lay nekk maanaam ci suuf doomu aadama ay picc lay nekk ay picc lay nekk yoo xam ne nee na du gaaw a wér daal ci gàttal léegi nag day tax doo mën a toog picc yooyu day tax doo mën a toog mooy bawaasiir Imran loolu da koo daloon day tëdd mënta toog bi ko loolu dalee fa saaltu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ci laa laaj yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naka laay def ak julli yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko règle générale moom taxul muy wax de waaye règle générale la ci ba mu ne ko salli qaa'iman saa sooy julli na nga taxaw booy julli da ngay taxaw fa in lam tastati' boo mënta taxaw fa qaa'idan na nga toog fa in lam tastati' boo mënta toog fa ala janb nga jullee sa wetu ndijoor bi nga tëddee ko jublu qibla jullee wet boo mënta jullee wet da ngay jaaxaan ñu tuddee muttaji'an aw mustalqiyan bu fekkee moom mi feebar mënta tëddee wet jaaxaan rek la mën day jaaxaan di julli xadis bi règle générale la ci ne laa yukallifu allahu nafsan illa wusaha nit ki bu fekkee lañ la digal mënoo ko def ba mu mat sëkk danga say def la nga mën dëgg la taxaw ponk la ci julli waaye ñàkk mën a taxaw du la tee julli boo mënta toog jullit kadaalika da ngay tëdd di julli tëdd bu fekkee jan bi mën nga ko jan bi ngay def mooy tëddee wet jublu xibla julli boo mënta tëddee wet nga jaaxaan waxoon nañ ko junjoon nañ ko keroog julli gi moom du teggeeku fileeg doomu aadama mi ngi xelam ruu gi mi ngi ci aw yaramam mi ngi xelam tàggoowul ak xelam day julli sëloonam ko mënee même buy ishaara maanaam même buy junj sax di julli ci am xelam da koy def julli foofu la toll mu ne wa qaala aydan moom Imran ba léegi moom moo wax ni sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam an salaati ar-rajuli wa huwa qaa'id comme moom li da koo daloon moo tax mu na laaj question yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko laaj naa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki buy julli toog mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma fa qaal
man salla qaa'iman fa huwa afdal kuy julli de bu fekkee mën naa taxaw moom moo gën wa man salla qaa'idan fa lahu nusfu ajri al-qaa'im bu fekkee dafa julli toog na yëg ne xaaju yoolu ka taxaw lay am maanaam ki taxaw buñ ko fayee 100 moom 50 lañ koy fay xaaj ba lay am mu ne wa man salla naa'iman wa fi riwaaya muttaji'an ki julli nag tëdd fa lahu nusfu ajri al-qaa'id ki tëdd moom xaaju ki toog li mu am moom lay am ki toog buñ ko fayee 50 moom 25 lay am ki taxaw bu amee 100 ki toog am 50 ki tëdd 25 lay am xadis bi mu ne wal muraadu bihi al marid fii liñ ci jublu mooy ki tawat waxuñu maanaam dina ñëw insha allah ci naafila kadalika naafila nit ki dina am kàttan ci taxaw amul benn ngànt ba noppi toog julli bu ko neexee foofee na yëg ne xaaj ba lay am xaaju yool waaye fii loolu taxul ñuy wax ba léegi ci farata la ñuy wax waaye ki feebar mu ne faqad qaala anas radiyallahu taala anhu xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala naasin wa hum yusalluuna qu'uudan min marad yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a fekk aw nit ñuy julli te dañoo toogoon te la waraloon ñu toog di julli mooy dañoo feebar yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen wax ji ne leen inna salaata alqaa'idi ala nusfi min salaati alqaa'im kii julli toog day na yëg ne la muy am ci yool mooy xaajub kii julli taxaw la muy am xadis bi ak ba ko jiitu al imaam alxataabi rahimahullahu taala daf see wax ne kiñ si jublu mooy kuy julli farata waaye dafa am ngànt al muftaridu al marid alladi yumkinuhu an yataxaamala fa yaqumu maa mashaqqa feebar na waaye mën naa taxaw waaye bu taxawee da ci ànd ak coono bu rëy mën naa taxaw naan waaye taxaw gi muy taxaw daf ci yëg coono kooku bu toogee julli xaaju yoolu ki taxaw lay am waaye gi xam dafa mënta taxaw aslan maanaam mënu ko kooku dafay toog julli te bu toogee julli yool bu mat sëkk lay am loolu mooy différence bi maanaam ki nga xam ne moom mën na ko waaye daf ci yëg coono bu rëy mashaqqa dafa feebar bu toogee na yëg ne xaaju yoolu ki taxaw lay am xadis bi foofu la jëm kama qaala alxataabi kadalika alxaafid ibni xajar rahimahullah mu ne wa huwa xamlun muttajih bi mu ñëwee ci waxi alxataabi mu ne nii mu ko waxee day lu jubla noonu la xadis bi liñ ci jublu mooy ki feebar te bu taxawee dafay yëg coono bu rëy kooku bu toogee mu ne wa aada sallallahu alayhi wa sallam maridan yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa seeti benn malade benn waay ju tawatoon fa ra'aahu yusalli ala wisaada mu gis waa ji jël njegenaay di ko jullee fa axadaha fa rama biha yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël njegenaay bi sànni ko fa axada uudan waa ji jël benn bant di ko jullee li yusalli alayhi bëgg see julli fa axadahu fa rama bi yenente bi sallam jël bant ba it sànni daal di ko ci tegal ne ko wa qaal salli ala al ard in istata'ta wa illa fa awmi imaan waj'al sujudaka axfada min ruku'ik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jullil ci kaw suuf maanaam del booy jullil ci kaw suuf boo ko mënul wa illa boo ko mënul fa awmi imaan junjal comme lañu ko waxoon sànq junju
te ne ko waj'al sujudaka axfada min rukuu'ik, te booy junju fexeel ba sujud bi na gën a sëgg rukuu bi. maanaam ki nga xam ne mënta sujud carrément comme ni ñuy sujudee, mënta rukuu comme ni ñuy rukuu'ee, day junju buy julli. maanaam mën naa junju waaye na bàyyi xel ne sujud bi moo war a gën a sëgg rukuu bi. bu dee ci rukuu bi nii la def, sujud bi dafa war a gën a wàcc. kon kii fii ci xadis bi it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere waa ji muy julli ci njegenaay wala muy jël bant di ko jullee. déedéet, ne ko jullil ci kaw suuf ndem mën nga ko. bu fekkee mënoo ko, yàlla tegul kenn lu mënul, na nga junju. maanaam na nga junj. bul jël dara par exemple di ko teg ci kaw jëbi. yow yaa ngi tëdd par exemple wala yaa ngi toog nga jël loola di ko jullee wala déedéet. fa awmi imaan. fii dañ ci bëggoon a bàyyi loo xel ñenn ñi buñ leen ne maanaam ponk bi di taxaw boo ko mënul dangay toog, dañ ciy jaare ñoom daal li ñu mën ak lu ñu mënul yëpp. maanaam yow li nga mënut lañ la wax, li nga mën nag danga koy def. par exemple ki nga xam ne moom taxaw la mënul taxaw, ba buy julli dafay toog, waaye mën naa sujud mën na sujud bi bu koy def du ko wàññi dara. maanaam amul benn problème ci sujud. nga gis ko par exemple dafay ñëw bu xësee ba toog, moom daal du sonal boppam, dafay ima sujud bi, dafay ima rukuu bi, jàpp ne comme moom daal dafa toog am na droit def loolu. déedéet, li nga mënul lañ la teggil, mais bu fekkee yow mën ngaa sujud, bu sujud jotee da ngay dem sujud, bu taxaw jotee nga ñëwaat toog, bu sujud jotee nga dem sujud, ndax benn bu ci nekk ponk boppam la. gannaaw gi mu teg ci as-salaatu fi safina, julli ci gaal. wa su'ila sallallahu alayhi wa sallam an as-salaati fi safina fa qaal salli fiha qaa'iman illa an taxaafa al-gharaq. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko lan mooy àtte wala naka laay def ci gaal gi bu ma nekkee ci gaal gi di julli. mu ne ko na nga taxaw booy julli ci gaal gi, yaa ngi ci gaal gi, taxawal di julli, lu dul nga ragal ne mën ngaa daanu nga lab. nekk gaal goo xam ne xëy na boo taxawee fa nga taxaw mën ngaa daanu, te boo daanoo di nga lab. bu boobaa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bul xaru. gaal yi bokkuñu. am na gaal yoo xam ne xëy na yaatu na, am na foo mën a jullee, foo mën a taxaw. gaal gi boo taxawee du julli amul benn problème, mën ngaa julli. waaye am na gaal yoo xam ne fa nga nekk, fa nga féete ak fa nga nekk mënoo faa taxaw, wala boo fa taxawee mën ngaa daan. déedéet, boobaa pour risque di def loo xam ne mën na laa indi. bu boobaa da ngay toog. mu ne ko illa an taxaafa al-gharaq, bu boobaa da ngay toog daal di julli. mu ne walamma asanna sallallahu alayhi wa sallam wa kabira ittaxada amudan fi musallaahu yactamidu alayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ci xadis boo xam ne al imaam Abu Daawud al Xaakim soloo nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba jëm mag, yaram wi diis, amoon na bant boo xam ne da si daan sukkandiku bu daan julli. daan ko bàyyi si julleekaay ba fii musallaahu, fam daan jullee si jàkka ja, yaatamidu alayhi, da si daan sukkandiku. maanaam bu kàbbaree comme taxawaay bi mën naa yàgg, mu jël bant boobu téegu di si sukkandiku. loola li tax moo ko fii pour wan la ne loolu dara nekk ci, mën naa nekk ci ki nga xam dafa am ngànt. ki amul ngànt lañ tere lool. waroo wéeru fenn,
wala ngay jafandiku fenn da nga war a taxaw jub xoj comme lañu laajoon al imam Malik rahimahullah ni mu ñëwee ci al mudawwana ñi nga xam ne ñee ñi beneen déggin lañ ci am ba moo leen waral ñuy julli di yor seeni loxo ndax Ibnul Qasim dafa wax ne imam Malik dañ koo laaj an al qabd fi salaa al qabdu fi salaa julli di jàpp al qabdu ci làmmiñ arab jàpp lay firi jàpp ndax kii def nii dafay jàpp loxo moo tax ñu tuddee ko qabd te fa mu indi masala booba da ko buntal tuddee ko baabul i'timaad fi salaa i'timaad mooy di jafandiku ci dara booy julli biñ laajee imam Malik loola mu ne loola man xawma nit ki di julli di jafandiku ci dara laa arif beneen bi mu ne sib na ko ci farata nit ki di julli farata di jafandiku ci dara sib na ko ñoom ñu déggee ko ne xabdu bii lay wax waxul xabdu boobu xabdu ci dara lay wax maanaam nga jàpp ci dara di julli comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee ci jàkka ja gis buum bu ñu takk muy lang mu ne ma haada ñu ne li Zeynaba buum gi day soxna si li Zeynab moo ko fi takk ndax moom day faral di julli yu gudd bu sonnee da si jafandiku mu ne xullu li yusalliya ahadukum nashaata mu ne leen fecc leen buum gi tikki leen ko kuy julli ci yéen ne julli ànd ak maanaam kàttanam ak cawarteem bu sonnee na dem tëddi bul julli ba sonn ba mënatoo ngay jëfandiku kon ci ki nga xam ne amul ngànt kooku sib nañ ko la shakk muy julli di jàpp ci dara wala di wéeru ci dara taxaw ci wetu poto bi wéeru ci déedéet waaye fii ki am ngànt moo tax ñuy wax mu ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba magal ba yaram bi diis mu daan jëfandiku ci yat woow yi amud bi mu wax fii kon foofa al imam Malik loolu lañ ko laaj an qabd fi salaa al qabd pas qabd bii ni ndax imam Malik moom si boppam indi na xadis al wada ci al muwatta ci muwatta solo na fa xadis bi naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli da daan jël loxo ndijooram bi teg ko ci càmmoñ te ci dënn ba léegi naka lay solo xadis boobu ba noppi ci al muwatta ñu koy laaj ci qabd mu naan xawma ko te mu indi ko ci téereem déedéet kon imam Malik waxul lool waaye déggin la gu ko aw nit déggee ci riwaaya boobi nga xam ne Ibnul Qasim indi na ko ci al-Mudawwana te al-Mudawwana du sax téereb imam Malik may ay laaj la yoo xam ne Ibnul Qasim da ko doon laaj Malik di tontu Saxnuun soloo ko ci moom kon ay masail la am na sax ñeneen ci kàngaami ngiru al imam Malik rahimahullah ñu wuuteeg Ibnul Qasim wala ñu wuuteeg ña déggee ci masala moomu ne irsaal lay firi maanaam yor ay loxo déedéet ñoom déggee wuñ ko lool ay kàngaam ci ngiru imam Malik mu indi gannaaw gi lañ leen waxoon sànq nag bu fekkee jullig naafila la ak julli guddi mu ne wa kaana salla mu ne alqiyaamu walquudu fi salaati lleyl nga taxaw mbaa nga toog si booy julli guddi wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli laylan tawilan qaa'iman wa laylan tawilan qaa'idan wa kaana idaa qara'a qaa'iman raka'a qaa'iman wa idaa qara'a qaa'idan raka'a qaa'idan lii nag ci naafila la xadis baa ngi ca Muslim mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli ay guddi ay julli yu gudd a gudd taxaw ay taxawaay yu gudd guddi ga yëpp da koy taxaw wa laylan tawilan qaa'idan maanaam julli gi yëpp laa bëgg a wax pas guddi gi yëpp julli gi yëpp da koy taxaw am yeneeni guddi yoo xam ne da daan julli toog julli gi yëpp da koy toog day toog di julli nee na bu
bu fekkee ba muy julli dafa taxaw ci taxawaay ba ci lay rukuucee bu dee ba muy julli dafa toog ci toogaay ba lay rukuucee ci toogaay ba lay rukuucee loolu lii benn sifa la ci sifatu salaatul layl comme ni nga xamee ne bu ko neexee mu julli toog ba njàng ma des tuuti mu jóg mottali njàng ma li des daldi ruku boo xam ne ci taxaw la koy jógee loolu beneen sifa la waaye lii beneen sifa la mooy toog gim ni mu toogee di julli noona lay rukuucee loolu la jublu ci wa ida qaraa qaacidan rakaca qaacidan mu ne wa kaana axyaanan yusalli jaalisan yenn saay daan na julli toog fa yaqra'u wa huwa jaalis muy jàng alquran fekk mi ngi toog di jàng fa ida baqiya min qiraatihi qadra ma yakunu 30 aw 40 aaya bu demee ba li des ci njàng mi ay fanweeri laaya wala ñeent fukki laaya 40 aaya moo ci des qaama fa qara'aha wa huwa qaa'im fanweeri yooyu ak ñeent fukki yi moom lu tuuti la ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wala dina ñëw insha allahu taala ne daan na jullee baqara nisa ala imran ci benn rakk loolu boo ko jullee ci benn rakk kay ñu ne la kon bu desee ay 30 40 mooy lu néew ci lay jógee nee na qaama fa qara'aha wa huwa qaa'im ci lay jóg nag jàng li des fekk mi ngi taxaw thumma raka'a mu dooga rukoo wa sajada daldi sujud thumma yasna'u fi rak'ati thaniyati mithla dhalik ci deuxième rakka bi mu defaat noona bu ñëwee ci deuxième rakka bi day toog di jàng ba njàng ma des tuuti mu jóg mottali ko daldi rukoo kon lii nee naa la beneen sifa la kon am nga fi ñaari sifa bu ko neexee mu toog jàng bu rukoo jotee du jóg noonu mu toogee woon di jàng lay waxee allahu akbar daldi rukoo lañ la waxoon sànq ci ima ci rukoo lii nag naafila la bu ko neexee ci naafila la du farata wa innama salla subhata qaacidan fi aaxiri xayaatihi lamma asanna wa dalika qabla wafaatihi bi caam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la tàmbalee di julli naafila as-subha mooy naafila as-subha kañ la tàmbalee di julli naafila di toog lu ëpp ci julleem da daan taxaw waaye julli di toog nee na mi ngi ko def lamma asanna bi mu magalee bi mu demee ba magal maanaam juróom benn fukki at yu teg 60 et quelque ndax nee na wa dhalika qabla wafaatihi bi aam lu jiitu muy génn àddina ci menn at ci la ko def kon 62 ans jamono yooyu it ci beneen riwaaya li ñu naan axada laxam maanaam yaram wi diis boole magal ak yaram wi diis ci la tàmbale di julli toog mais lu ëpp ci julleem da daan taxaw ñu tëjee xadis ba muy wax ne wa kaana yajlisu mutarabbi'an léegi ki nga xam ne dafay julli di toog nan lay toogee ndax day toog comme ni ñuy toogee bu ñuy taaya wala li ñu tuddee at-tarabbu' te moom la wax fii wa kaana yajlisu mutarabbi'an xadis baa nga ca an-Nasaa'i ak Ibnu Xuzayma at-tarabbu' mooy lan at-tarabbu' an yaq'uda ala warikayhi wa yamudda rukbatayhi al-yumna ila janibi yamini wa qadamahu al-yumna ila janibi yasari wal yusra bil aks ci gàttal at-tarabbu mooy farankulaay noonu la daan jullee lii mu la wax fii yëpp mooy farankulaay maanaam bu daan julli toog
toogaayu julli mooy farankulaay. léegi nag bu demee ba sujuud ak rukuu war a toog toogu taaya mu doog a toog toogu taaya comme ngeen ko xamee ci iftiraash wala tawarruk. waaye bu fekkee toogaayu julli la moom da daan farankulaay daal di julli. idan lii la al-allaamatu al-albaani rahimahullahu taala indi ci buntu bi mu duppee alqiyaam taxawaayu julli ak farata gi mu nekk farata ci ponk gi mu nekk ponk ci jullik farata. waaye kan lañ ci wutal ngant mooy ki nga xam ne nekk na ci tiitaange wala ki feebar ba mënta taxaw. waaye ñu xam ne bu dee naafila la nit ki am na choix julli taxaw mbaamu sax julli toog te mën naa taxaw. waaye na yëg ne bu fekkee dafa julli toog te mën naa taxaw ci naafila la muy am ci yool mooy xaaju la ki taxaw am. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.